jërëjëf imam kon ñu woo Serigne Issa Faye buñ noppee ñu jox Serigne Souleymane Faye Serigne Massamba Diop su ma nee jege si. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen mbooloo mi yëpp gis ngeen ku fi tari lan nga njëkkee auzu billahi mina seytaani rajim fi nga xam ne seytaane amul benn njëriñ baaxul man nag sama lu ma indi mooy jëmu ji tëdd bii kii jëmu ji tëdd bii moo ma indi fii ndax li mu def fii dafa sedd suma xol bi xaw ma nu ma koy waxe hélas su ma rakk la caxate maa ngi lay sant dama tollu Dakar woo suma soxna juste suma tel kii tombé ngay not ma wax suma soxna an kan mooy not dundul bu neex bi mu ne benn ustaas la ma jënd benn teere yóbbante ko jotoo ko jot nga ko ma yóbbu jëndaat beneen teere yóbbante ko ustaas jotoo ko muy ñaari teere ma ne ko lii Sëñ Tuubaa wonoon na ma ko hélas mu ngi nii du ma bàyyi ma fen keroog bu ma ko wooyee dama ko ne hélas daara bi ngay jéem foofu gisoon naa ko ba yegg Sëñ Tuubaa woon na ma ko man taalibe Sëñ Tuubaa la man gëmuma dara lu dul Sëñ Tuubaa ku takk si Sëñ Tuubaa dama la bëgg ba xaw ma fu may jëm ak yow su ma njëriñ yëpp fu ma tuddee Sëñ Tuubaa mu faj du ma gëm leen du Sëñ Tuubaa jëmu ji nag ñaanal leen ko yal na gudd fan wax leen ko yéen ñëpp yal na gudd fan sëñ bi yal nga gudd fan yal na nga gudd fan ndax li am fii mosuma xalaat ni dina am fii toog fi ba daara Sëñ Tuubaa samp fii mosuma ko xalaat kon nag maa leen di gërëm di leen sant di sant sëñ bi alaaji nag képp ku sant war nga njëkke ci moom ndax moo reyante ba fii lii yëpp am dégg nga ndax Sëñ Tuubaa garab la rek moo yor reen bi banqaas yi mooy sëriñ yi foo mën a jébalu rek ci Sëñ Tuubaa nga ngañ si foo mën a jébalu yaa ngi ci Sëñ Tuubaa man nag dama kontaan ci lii parce que daara ji dafa nekk daara joo xam ne man mosuma gëm ne daara dina am Porokhane Mbinjeen mosuma ko gëm di ñaanal nag suma papa bi mooy Mamadou Tayda Faye ndax moom itam jàmbaar la te bëgg na alxuraan bëgg na Sëñ Tuubaa jigéen yi ñeen leen di gërëm di leen sant ndax bu nekkul jigéen du kenn ñun góor ji duñu leen jigéen ñoo ci mën a jàpp ba ñu mën a dem fi ñu bëgg a egg jaxate nag maa lay sant di la ñaanal di la gërëm alaaji yow lii yëpp yow la ndax am na noo xam ne boo meloon noonu lii yëpp du fi am man su ma toogoon damay naan man fan laay toog ba daala Sëñ Tuubaa nekk fii yal na dund bi daala Sëñ Tuubaa nekk fi amul tey lépp kan la jëmu ji ko waral yow su ma mënoon a wàññi samay dund jox la ma jox la billaay wallaay su ma mënoon a wàññi sama dund jox la ko ndax li ma bëggoon dafa nekk loo xam ne daf ma jafe woon dégg nga comme am na rek maa ngi lay sant di la ñaanal wér ak gudd fan yal na nga dund bay raam suñu biir njaboot maa ngi la koy ñaanal ndax li nga def nii yow da nga nekk koo xam ne mooy doom boo xam ne liir bu nekk ci biir ndeyam dara waru ko bu buggee lekk yàllaa koy collecté mu lekk bu buggee naan yàllaa collecté bu la neexoon nga def noonu bu la neexoon nga toog mais toogoo da ngay jël sa alal jël sa lépp di dox pour l'islam jëm kanam loolu Sëñ Tuubaa loolu la sas moom ngay def Sëñ Saaliw loolu la lay sas moom ngay def yow dégg naa sa daara yu bari man nag tooguma fii man Dakar laa nekk damay dem di ñëw rek suma kër a ngi fii mais man xol bi ma am ci yow yal na la ko yàlla fay yal na Sëñ Tuubaa fay la ko billaay dama kontaan ci yow li may wax ni xaw ma ko sax xaw ma li may wax ndax dama bëgg ci moom parce que lii mosuma foog lii kon lii am na rek ngeen jégal ma nag ngeen jégal ma bu baax ndax kii nit bu kontaanee rek day wax foo xam ne waru fa wax mais maa ngi leen di ñaanal sëñ bi yal na dund ba doyal Jaxate yow maa ngi bëgg ci yow maa ngi kontaan ci yow baax a baax taalibe yi fi nekk maa ngi kontaan ci ñoom bëgg ci ñoom
lépp lu ñu sakku si rek yal na suñu borom may leen ko yal na Sëñ Tuubaa yàggal seen taxawaay yal na Sëñ Tuubaa yàggal seen taxawaay man damay nelaw Dakar ba mu am lu ma yëkkiti Issa ma ne naam mu ne jógal ma jóg mu ne ma doonal taalibe Cheikh Ibra Fall mooy wax ak yow 4 heures du matin ma xool sa montre mu ne 4 heures du matin ma jóg dem sangu ji jàpp ñëw julli sa jar jot ma julli ma woo Elas mii mu ngi nii du ma bàyyi ma fen ma ne ko Elas dafa am lu ma Cheikh Ibra Fall woon dama yee 4 heures du matin mu ne ma jógal doon taalibe alaaji mu ngi nii bu fekkee ne du dëgg mu wax ma ko maa ko woo téléphone waxu ko ah kon lan laa mën a doon lu dul taalibe Sëñ Tuuba Sëñ Seex Ndigal Seen mooy suma sëriñ Sëñ Seex Ndigal Seen mooy suma sëriñ ci moom laa jébalu dégg ngeen mooy suma sëriñ suma doom yëpp ci ma foofu lañ jébal bi ma jébaloo ci moom ba léegi rëccuwuma ko yàlla jëmu ji ñëw si ñun indi lii lan lay waxati sant yàlla rek dootu ma ñàkk dépense ba ilaa yow mi diin ndax gëm naa Sëñ Tuuba te xam naa fi mu ma féete sëñ bi yàlla na la yàlla yokk may la gudd fan ak wér fii laa yem jërëjëf waaw baax na merci beaucoup